da ngay def examen bëgg at mi la moo xam xaajo ya ndeysaanam da nga am gétt ak nag gu réer la nga bëgg mu feeñ moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ña am jëkkër moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ña am soxna moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ña am liggéey moo xam aajo ya da ngaa ñëw bitim réew amoo foo liggéeyee wala fa nga doon liggéeyee ñu dàq la fa wala sax da ngaa bëgg fu gën a kawe foofa nga nekk yooyu yëpp ay xaajo la xaajo dafa bëri ba tax na doomu aadama kenn du ko xeebal xaajoom koo xeebal soxlaam rek ray nga ko nit ki kenn du ko xeebal soxlaam soxla du tuuti ci boromam lu la nit ki wax ci soxla loo ca man jàppale ko ca boo ca mënut dara nga ñaanal ko yàlla te ñaan yàlla sax jàppale nit la ci soxla kon daal lépp luy sa xeeti xaajo rek yaa xam na koo xam ne xaajoom tey ma ngi ca kaso ga xaajoom lépp mooy na génn rek xam na koo xam ne dafa feebar xaajoom yëpp mooy na wér xam na koo xam ne xaajoom lépp tey dafa ñàkk dafa bëgg a xoomal xam na koo xam ne xaajoom góor ak senn si njabar la waaye bëgg naa am ñaar wala góor ak ñaar yi soxna la bëgg naa am ñett am na koo xam ne aajoom mooy tool yu mu bayee am na koo xam ne aajoom mooy jiw am na koo xam ne aajoom mooy matériel am na koo xam ne aajoom mooy daamaar ci oto yi wala ci jakarta yi am na koo xam ne aajoom nañ ko embauché rek la bëgg am na koo xam ne aajoom marché ambulant la moom la bëgg a dugg nii am na koo xam ne ambulant na ba bëgg a tuut ca dara ma ngay wër di jaay mais lim bëgg mooy mu toog ñu koy wër muy jaay aajo yi yëpp nag yonentu wax na ca joxe na solution bi kon aajo yi dafa bëri te wuutee noonu aajo yi bëri te wuutee tamit ni la julleeg fajug aajo bëri te wuutee ay riwaayaat yu bëree bëri ñoo ca wàcc xam na ci riwaaya boo xam ne Ibnu Mas'ud moo ko jëlee ci yonentu ba sallallahu alayhi wa sallama mu ne fukki rakkaa ak ñaar lay doon moom ngay julli ci guddi mbaa ci bëccëg ñaari rakkaa yoo am nga taaya kon da nga yëg ne juróom benni sëlmal lay doon boo amee ñaari rakkaa taaya sëlmal amaan ñaari rakkaa taaya sëlmal amaan ñaari rakkaa taaya sëlmal ba mu mat juróom benn yoon su paree nag bu juróom benn yoon yi mat na léegi na nga bàkk yàlla tagg ko tagg yàlla mooy laa ilaha illallah su paree nga julli ci yonantu bi julli goo man yaa xam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim cala fekk nag dangay bàkk yàlla ak di julli ci yonantu bi yow mii yaa ngi sujjoot sëlmal nga ba pare mais da ngay root nga sujjoot boo sujjootee tudd laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wala gëneen salaatu goo man yaa xam su ko defee nag yaa ngi sujjoot nga jàng fatiha juróom-ñaari yoon bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex juróom-ñaari yoon su paree nga jàng ayatul kursi yu juróom-ñaari yoon bu paree nga door a wax nag laa ilaha illa allahu wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir yomb na lool fukki yoon rek nga koy wax su paree nga ne allahumma inni as'aluka bi maqaa'idi izzi min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wa ismika al a'zami wa jiddika al a'la wa kalimatika tammati lii de ngay wax nag moom benn yoon rek su paree nga tàllal say loxo nga yëkkati sa bopp nag ba pare ñaan sa aajo li nga bëgg lépp nga ñaan ko boo ko waxee ba pare nag dóor a sëlmal kon lii mooy salaatul xaaja lii benn riwaaya la ci riwaaya bi Ibnu Mas'ud wax daal fukki rakka ak ñaar ngay julli ba pare moo xam guddi wala bëccëg loo ca jàng yaa xam fatiha ak saar woo mokkal waaye ñaari rakka yoo am rek sëlmalal ba mat juróom benni sëlmal su paree nga root sujjóot sëlmal nga ba pare mais da ngay sujjóot nga bàkk yàlla laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi benn yoon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wala boo man benn yoon fatiha juróom-ñaari yoon ayatul kursi yu juróom-ñaari yoon
laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fukki yoon. su paree nag nga door a wax ñaan gii allahumma inni as'aluka bi maqaa'idi izzi bu ko defee min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wa ismika al a'zami wa jiddika al a'la wa kalimatika tammati lii ngay wax benn yoon. su ko defee ñaan sa aajo fekk yaa nga sujjóot boo ñaanee li nga bëgg lépp ak langue woo ko mënee yaa xam yàlla dégg na langue yëpp julleetoo si sujjóot gi la. boo ko ñaanee wolof baax na soo ko ñaanee ci français baax na boo ko ñaanee ci anglais baax na fekk yaa ngi ci sujjóot ba gannaaw bi nga waxee li pare nga ñaan li nga bëgg lépp su paree nag nga door a siggi nag daal di sëlmal ki sa wàllu ndeyjoor sëlmal ki sa wàllu càmmooy. keroog ba ko yonantu bi waxalee Ibnu Mas'ud ak ña ko fekkee woon ci saxaaba ya dafa ne leen bu leen ko waxal ñëpp de bu leen ko waxal ñu dese ñi ngaykati yàlla yi bu leen ko wax ndax lii ku ko ñaanee yàlla nangu ko te ku bon bu ko amee rek mën na cee yàq àdduna mën na cee tukkal àdduna moo tax mu ne ko bu leen ko wax ñëpp wala tuallimuha sufahaa fa innahum yad'una biha fa yustajabu lahum loolu la yonent bi waxoon keroog. kon xam na ci yenn xam-xam yoo xam ne kenn du ko waxal ñëpp ñi ko xeeyoo rek lañ ko war a jox ñi ko xeeyoowut kenn du ko ca jël waaye xam-xam nag boo ko waxee ci biir ñi ko xeeyoo ak ñi ko xeeyoowut ñëpp suñ demee defi ko ñoom ñaar ala kulli haal ña ko xeeyoo buñ ko defee lañ ca bëgg dañ ko xam ña ko xeeyoo wut buñ ko jëlee tamit duñ ca jëlee dara. kon lii mooy hadis bu njëkk bi ci riwaaya bu njëkk bi Ibnu Mas'ud ko andi wér na boo ko jullee baax na. julli nga daal fukki rakka ak ñaar juróom-benni sëlmal nga root sujjóot bàkk yàlla julli ci yonantu benn yoon bu ko defee tamit jàng Faatiha juróom-ñaari yoon jàng ayatul kursi juróom-ñaari yoon jàng ñaan googu ma waxoon la. laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir fukki yoon door a def ñaan googu ma waxoon la nag benn yoon su ko defee nga root sujjóot ñaan sa soxla ni nga bëgg lépp boo bëggee seme boo bëggee soxna boo bëggee tukki boo bëggee liggéey boo bëggee ubbeeku boo bëggee fan wu gudd boo bëggee wér boo bëggee jàmm boo bëggee sutura boo bëggee ñu nomee la ca place ba boo bëggee jege ko kilifa goo bëgg mu jege ko yaa xam su ko defee ñaanal boo bëggee dàq saytaane boo bëggee yàqkat yeeg rambaajkat yeeg jaxasekat yi boo bëggee ñu dàq la ci sa place nga ñaan li nga ko bëggee yaa xam su paree nga siggi bu ko defee nag sëlmal amut taaya sa ndeyjoor nga sëlmalaat sa càmmooy jug dem xam ne yàlla dana faj sa soxla insha allahu bi hawlillahi wa quwwati. beneen riwaaya ba Abdullah ibnu Abi Awfa moo ko andi Abdullah ibnu Abi Awfa moo ne képp koo xam ne am nga xaajo mu jaaxal la lu mën a doon moo xam xaajo ja ci yàlla rek la ne wala xaajo ja yàlla xam na kum ko jox ba pare dafa ne ko joxeel ma koo ko téye ko parce que léeg-léeg am na xaajo joo xam ne yàlla wàccee gut ko nga bëgg a ñaan mu wàcc nga bëgg fii ne damaa bëgg yore naa tool mais damaa bëgg mu taw koo koy laaj yàlla wàccee gut ko ñaan ko demet xam na nag xaajo joo xam ne yàlla wàccee na ko ba pare jox ko nit ne ko demal nga séddale kooku bëgg koo téye kooku mooy xaajo joo xam ne ko am sa moromam nit yonentu nee nag ku mu ci ñaari xaajo yi moo xam li yàlla wàccee gut la mbaa lim wàccee wax ne nañ ko séddale gaa yi téye ko jàppal rek yow bu sa yoon nekk jullil boo paree jàppalu sell nga julli ñaari rakkaa rek kese soo paree nga tagg yàlla ci laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah bu paree nga julli si yonent bi benn yoon su paree nag nga wax ne laa ilaha illallahu alhalimul karim subhanallahi rabbil arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin as'aluka mujibati rahmatika wa asaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin wa salamata min kulli ithmin laa tada' li dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala haajatan hiya laka ridan illa qadaytaha yaa arhamar rahimin lii rek ngay wax moom xamul sujjóot julli ñaar rakkaa rek fatiha ak saar woo mokkal soo paree nga tagg yàlla bàkk ko julli ci yonantu bi benn yoon wax lii ma wax wenn yoon ñaan sa soxla jug dem soo mënul ñaan gi timit nag nga bàkk yàlla rek yow yàlla yaay ku tedd ku wéet kii yaay ku lewet ku tedd ki yaay ki nga xam ne nii tudd naa sa sell gi maa ngi lay tagg di la ñaan bu ko defee nga wax sa soxla rek nga jug dem boo defee yàlla dana faj sa soxla insha allahu rabbi bii nag mooy ñaari riwaaya ba moo gën a yomb bi ma la njëkkoon a jox. ba tey ci salaatul haaja am na ci beneen riwaaya boo xam ne Ibnu Abbas a ko andi moo ne
mu ne Ibnu Abbas nee na maa dégg yonantu bi mu ne Jibril ñëwal na ma indil ma ay ñaan ne ma yow yonantu su fekkee ne dafa am mbir mu wàcc ci yow ci mbiri àdduna yi na nga leen jiital nga laaj sa haajo mu ne ko lan la mu ne ko da ngay wax ne yaa badia samawati wal ard yaa zal jalali wal ikram yaa sariqa al mustasriqin yaa xiyaas al mustaxisin yaa kaashifa suu yaa arhama rahimin yaa mujiba daawat al mudtarin yaa mujiba daawati al mudtarin yaa ilaha al alamin bika unsilu xaajati wa anta alamu biha faqdiha lii moom moo gën a yomb moom sax amul julli far Ibnu Abbas dafa ne Jibril ñëwal na ma mu ne yonantoo wax na Jibril ñëwal na ma wax ma ne yow yonantu su fekkee dafa am mbir mu wàcc ci yow ci mbiru àdduna nga bëgg ko pour muy xaajo boo bëgg pour jot ko waxal lii rek ñaanal nga wax lii rek ñaanal lii yàlla rek nga wax ko pare ñaan sa xaajo jeex na yàlla faj ko nga jug dem bi moo gën a gàtt yomb na beneen bi ci tegu tamit nag mooy ñeenteelu riwaaya ba moom Anas ibnu Malik nga ko indi ñii ñëpp ay kàngaam lañu jege yonantu bi Anas mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo Aliyu ibnu Abi Talib ne ko yaa Aliyu ndax du ma la xamal ñaan goo xam ne bu la njàqara dabee wala tiitaange boo ko ñaanee yàlla nangul la ci kartanal yàlla mu ne ko lan la mu ne ko jàppal bu paree nga julli ñaar rakka santal yàlla nga bàkk ko nga julli ci yonantu bi jéggalul sa bopp jéggalul mboolem jullit ñi yàlla nga ma jéggal mboolem jullit ñi su paree ba nga wax loolu na nga ne allahumma anta tahkumu bayna ibadika fi ma kaanu fihi yaxtalifuun laa ilaha illa allahu alaliyu alazim laa ilaha illa allahu alxalimu alkarim subhanallah rabbi samawati sab'i wa rabbi alarshi alazim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma kashifa alghammi mufarrija alhammi mujiba da'wati almudtarina idha da'awka rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimuhuma farhamni fi hajati hadhihi biqada'iha wa najahiha rahmatan tughnini biha an rahmatin min siwaaka lii rek ngay wax wenn yoon su ko defee jug dem yàlla faj sa soxla lii la yonantu bi waxoon Anas ibnu Malik Anas a ko jëlee ci yonantu bi ko waxoon Ali ibnu Abi Talib xam naa ci juróomeel bi moom laa lay wax mooy moom dafa ne beneen riwaaya dafa ne képp ku njàpp la mat mu julli ñaari rakka matal ko ala kulli haal su boobaa même moom na julli ñaari rakka rek ñaan xaajoom ñaan yee ma waxoon yëpp jëru ci benn yow daal njàppalu sell rek teewlu sa xaajo julli ñaari rakka fatiha saar woo mokkal yaa xam bu paree nga ñaan say xaajo rek yàlla dana ko faj insha allahu rabbi